سورة الحجرات. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ينجم لا تقدموا بلين ويجيتوا قدم بمعنى تقدم بمعنى أدنغ قال لبيت فمضى وقدمها وكانت عادة منه إذا هي أردت إقدامها فمضى وقدمها قدم بمعنى تقدم بولين داولو بين يدي الله ورسوله في كنمو يالا يونن دي دوغال لو خاني يالا وبيغولين تي نين بغا دوخال سين ديرو بوب بولين كو ديف كوكو ديف دانيو ديف داغا جيتو في كنمو يالا يونن واتقوا الله نغين رغال يالا يم في مولين يملو وا ان الله سميع يالا كو ديغلي سين وخ عليم كو خام سين جيف لا يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا بولين دي يكتي اصواتكم سين بات بوغين دي وخ بوغين دي ادو في يونن بولين يكتي سين كادو فوق صوت النبي مو غنا كوي بات يونن صلى الله عليه وسلم ولا تجهروا له بالقول بولين كو بيرلال وخ بوغين دي وخ اك موم نا دون وخ جو نوي جو سوفي جو توروخلو واي بولين كو خومبالال وخ بوغين دي وخ اك موم ديغا بولين كو خومبال كجاهر بعضكم لبعض ningen di beurelant khumbalante wax ci sen digante yen muy jam mayu malen yonen mom ngeen khumbal ko wax fi mom de lutax antahbata a'malukum ngir sen jef yi baña yaqku antum la tashuruna te du ngeen ko yek mo jef yi ñu jam jamulon la jamo won boromam ñu bindalon koko yalla def mu dem ba yag mu dem fek jef je pertna ñu far mbindama amatu fa dara rek luko def dafa doon wax ak yonen yekati batam mu gëna xumb batu yonen waxu ñu li lu ay la wax waxu ñu li lu haram la de waye rek da doon wax ak yonen yekati bat ba mu gëna xumb batam loolu mo graw fi yalla ba mu effacer baye ko lam ko defaloon ci lu ba yalla wacc ko jox ko loolu dara koku jambi yalla di doxala loolu te moy muhammad ali sallatu wassalam ken du defé gannaaw gan yalla yamale nako ak nit ñi innal ladina yaquduna aswatahum gañi nga xani dañuy soufel seeni bat inda rasulillah fayyantu yalla bi ulaiika ñoyu alladina ñoy nga xani imtahana allah qulubahum littaqwa yalla mo natu seeni xol mana ci ak ragal yalla yalla moko binde seeni xol defal ko ñu am taqwa motax ñu man buñuy wax ak yonen di soufal seen kadda batay ñoña lahum maghfiratun wa ajrun azim amna ñu jéggal fa yalla yool bu forte moy aljanna innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat wurna ni gañi nga xamni nak buñuy wax ak yow ci gënaaw kër ye ci gënaaw neeg ye ñu nekk fa di la jëlambu di la wo niki tay jufatul arab deng al muallafa qulubuhum niki uyaynat ibn hisn ak kumela nonu buñu dikke ne ci grand cour muhammad ak feway ci kaw yalla ni ñoñu lay gelebu min wara'il hujurat ci gannaaw kira yi ci bitti neeg ya aktharuhum la ya'tulun ñu upp ci ñom amuñu xel walaw annahum sabaru hatta takhruja ilayhim su fekkon ni dañu muñoon rek tey ak yar ni cial ba ba ngay genn ñu wax la seeni aajo kon la kana khayral lahum mo doon genn ci ñoom dila jëlam bu ci gannaaw ne wallahu yalla ghafurur rahim jegal le kat la yereme kat la ku tuup ci ñoom loolu jegal na la walid ibn uqba yonent ba yoni won nako ci banil mustalif pour mu jël seeni asaka neena mu dem seen len a ñu defaru mu daldi jaq defeni dañuy bëgg dal ci kawam ndax a ak affaire bu xewon seen digënte won ca la jëk ca jahiliya mu defeni nak nono goge mo dess ci ñoom ñortam ñaaw na ragal na dal defeni yalla bu te gaay ni ñu defare ñoom dañu ko bëgg song mo daldi wagnu ko del seni kat ñom kat bañ nañu teet dañu ma doon bëgg ray yenen tuba lolu yëngal ko
ba mu daldi bëgg itté woon momit dal ci seen kaw ñi nona bañu ñu daldi ci joggé ñom daldi dik di wéddi loolu leen waji waxal ni loolu dara amu ci ñun dañu défar woon pub ko resawar rek fofet lay ji wacc deggal balil mustaliq ci lañu wax mun ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum bulen dikale fasiqun ab kachor binaba in ci khabar fatabayyano dilen worliku ndax waxna deug wala waxul deug dilen worliku bulen di gawantu antusibo ngir ngeen baña dal qawman aw gay bi jahalatin ci sababu ñak xam seen bir fatusbihu bat kon da ngeen di mujjina di mina don ñu ruccu ala ma fa'altum ci lolé ngeen def ci kaw ngawtu lolou bu mu len dal waw ki mu tudde fasiq ki taxturu fasiq wi ñew walid ibn uqbat ci sahaba yi dem mom koku lañu yoni won waye nak yalla fasiq gi mu wax fi ate am la fep fo xamé ni fasiq amma lan moy tax nak walid meuna dugg ci turu fasiq bobu ah koku nan ko baye ak boromam ndax lamu defon dulu dagan waye tita taxon mana sunu du sunu affaire dal lutax yalla di wax fasiq te walid di sahabi koku du sunu affaire nan ko fi bayil borom ala kulli halin wallahu ghafur rahim yalla balen kon dal leçon biñ ci jëlé moy ni gawtu baxul man na tax nono go bëgg duggal sa digël sa xarit sax te gawto la ko yobbi lolu lanuy watandiku lo sarwi saru madina la il faut que tarbiya and ci nunuy dundé ak nunuy défé kon lolu ñu watandiku ko wa'lamu wa khamlan itam anna fikum aji nek la fi yeen waxtu yi rasulullah khamlan ni yonent baangi fi yeen de nga bu len wax ludul deug bu ngeen ko defet yalla da koy xabar niki tay walid ba nga waxe lu amut yalla xalal nako na ngeen xamni yonent baangi fi yeen yow de mu ngi fi yeen law yuti'ukum sulen yonen don top fi kaseerin ci lu bari ci li ngeen di defa ko wax min al amri ci mbir mi de nga kon sulen don top ci mbir yi lu bare bañ leena sendam lul dara la'anittum kon ngeen nekkon ci choono kon dana metti dine ji dana metti ci yeen walakin allah wa yalla nak hababa ilaykum al iman mo len sop lo ngam ba sop ngeen ngam wa zayyanahu fi qulubikum mo rafetal ngam fi seen xol ba taxna ludul gem yalla ak yonen rafet lu len ko wa karaha ilaykum al kufr mo len bagn lo kefer ba fu ngeen gisee ab efer lamu nek naqarina len lol su ngeen bagnul won jeub je bagn ngeen limu nek wal fusuq ak fisq ak mo yalla yalla bagn lo na len ko wal isyana moy ndigal yalla bagn lo na len ko ulaika ñooñu yalla may lolu humur rashidun ñooñu ñoy ñeggindeeku ñoy ñe sax ci seen diine fadlan mu nek ngeenel nak min allah lu joge fa yalla lolu ngeenelal yalla nit mënu ko may bopam wa ni'matan tadik xewal wallahu yalla alimun ku xam la jami hakimun ku xereñ la ci limu len de xewale ci ñoom wa in ta'ifatan su fekke ñaari groupe benen affaire ngi ci tarbiya l'islam bu fekke ñaari groupe bi julit ñaari mbolo min al mu'minina ci ñi gem ñi qadiya khas la won moy ni annabi sallallahu alayhi wa sallam rakiba himaran warna men mbam wa marra ala ibn ubay مرمب عبد الله ابن أبي رئيس المنافقين فبال الحمار بامسو فسد ابن أبي أنفه ابن أبي دال دي جل بكنم موركو دال ديني دينغ فقال وخ ابن رواحة عبد الله ابن رواحة مومد دال دينيكو والله لبول حماره أطيب ريحا من مسكك dal di koni xawma loy muru de waye watnani saw mbam mi mo dak xet sa laj ko len jige xeyu
loolu bëgg andi ay ci diggante seeni bokk ñoom ñaar ba dal di fa dóorante ay dàll ak dégg nga ay loxoog bëgg a yëkkati bant. Moom la nag yàlla wàccee foofu yoneen dalal leen ni wa in taa'ifataani su fekkee ñaari mbooroo minal mu'miniina ci ñi gëm yàlla iqtataloo dañu bëgg a xeex dañoo xeex dégg nga fa aslixu baynahuma na ngeen defar seen diggante jubale leen fa in baxat su fekkee dafa tooñ ixdaahuma benn ci mbooloo ya alal oxra ca ba ca des kon fa qaatilu lati tabgi xata tafia ila amrillah kon na ngeen jëme xeex ba ci ña nga xam ne ñoo bëgg a sax ci di tooñ pour ngeen leen tere bàyyiwuñu kon def laanteel ak ñoom xata tafia ba mu dellu ila amrillahi ci ni yàlla santaane te mooy dëgg fa in faat su fekkee ña doon tooñ génn nañ ca dellu si nañu fa aslixu baynahuma defar leen seen diggante ndax ñoom ñëpp ay mbokki julit lañu bil adli ci maanu bil insaaf bu leen ci jox aqu kenn morom ma wa aqsitoo te ngeen maanu ci atte bi ngeen di atte diggante ñaari julit ndax inna allaha yàlla kat yuhibbu lmuqsitin day sopp ñii atte maanu toujours innama almuminuuna ixwatun na ngeen xam ni mbokki julit yi ay mbokk rek lañu lu mën a xew ci diine fa aslixu kon li leen war mooy defar leen jubale leen bayna axawaykum diggante seen yaari bokk kon julit ak julit ñaari bokk lañu wattaqullaha te ngeen ragal yàlla wattandiku la muy tere laallakum ndax kon xëy na yéen turhamuuna yara mees leen yaa ayuha alladina amanu laa yasxar bu reetaan wafdu tamim nee na ñoo di sababu nuzul ndax dañoo dikk gis fuqaraau muslimin ndeysaan niki ammar ak suhayb ñu xaw leen a xeeb di leen xaw reetaan daal tuutal leen loolee nag doonul lu lislaam bëgg mu ni kon yaa ayuha alladina amanu laa yasxar bu reetaan bu fontoo bu mokke qawmun aw gaay min qawmin ci aw gaay dégg nga asa an yakuno moo na mën na nekk ñooñu ñuy reetaan nekk day xeyran minhum doon ñu leen gën ñoom ña leen di reetaan loolu mën na nekk yàlla xam wala nisaaun min nisaain aw jigéen it bu ñu reetaan aw jigéen mukk asa an yakun na mën na nekk boo tuul ñooñu ñu doon reetaan xayran min hunna digan ñooñee leen doon reetaan looloot mën na nekk yàlla xam wala talmisu anfusakum bu leen di aybal seen bopp te mooy xaswaay mu xas la kooku ku ko def yaa xas sa bopp kon wala talmisu anfusakum bu leen di aybal seen bopp soo aybalee sa morom mu delloo la ko wala tanabasu bilalqaab bu leen di woante ci ay laqab yu ñaaw te mooy laqab boo xam ne waaye da ko bañ ni ko saay-saay bi yaa ngooga waaye yaa fasiqu yaa kaafiru loolu jullit waru ko wax morom bi sa bon na torop alismu tur wa mooy lan alfusuqu turu jóge ci fusuq baadal imaani gannaaw bi mu melawoo ngëm am melawoo ngëm ñu deeti la woo fasiq nee na loolu ñaaw na bi sa bon na lool alismu tur wa mooy alfusuqu baadal iman wa man lam yatub ku tuubul loolu xanaa di ca continue fa ulaayika ñooñu kon humu zalimuun ñooy ña tooñ dégg nga yaa ayuha alladina amanu ijtanibu wattandiku leen kathiran min aldan lu bare ci njort wattandiku leen ko bu leen di gaaw jëfandikoo njortal kese inna baada aldanni lenn ci njort ismun bakaar la day waral bakaar am na njort yi soo ca duggee wërliku woo mën na la andil kat bakaar ñaaw njort mën na caa jóge ci ñi nga xam ne ñu baax lañu te looloot bakaar la wala tajassasu bu leen di yëddoonte di rejoonte bëgg làmbatu sa sekkarey moroom ci biir loolu bu leen ko di def wala yaxtab baadukum baadan ñenn ci yéen bu ñu di jëw ña ca des wala xawla wala quwwata illa billah musiba mu gën a naqaree te day mooy loolu yàl nanu yàlla defal tawfiq mucc ci bakaar yépp moo gën a yomb mucc ci jëw ndax jëw dafay yomb te bon te yoon tuutalu ca benn aka naqareete ci ku mel na nun wala xawla wala quwwata illa ndax jëw mooy lan bañu ko laajee yoneen malxiiba
dafani zikruka akhaka bima yakra nga wax ci sa mbokk julit lo xani beggul won nga wax ko ni ko rek araita in kana fi akhi ma aqul waw su fekke man lima wax lepp ci julit bi deug la amna nonu la muniko waw in kana fi akhika ma taqulu faqad irtabta wa in lam yakun fihi faqad bahatta muniko waw waw li nga wax ci mbokk bi su ané boba bo tax may wax boba nga ko jew li nga wax deug la daf waru way taxut nga war ko ay amma bu fekke li nga ci wax mu diko na xarifa fu ci am koku leneen nga ci jew gi am na te andana ko fen moy buhtan faqad bahattahu qala fihi bil buhtan wala yaqtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum ndax kenn ci yeen beug na an yaakula mul dem di lek lahma akhihi yap mbokam maytan fek muy mbok mu de jeemu ko sang soule xana dal di ko def ñamam di lek lolou ken tabu nako ci yeen ken tamu ko fakarehtu moho bangen ko kon ni ngeen ko bagne faqtiyabuhu fi hayatihi ni ngeen xamni ka akli lahmihi ba'da mamati kon jew ko ci bi muy dund mok mude nga diko lek neena ñoyam te ñaawlu ngeen li kon kay ñaawlu len letam kama karihtum al akla fakarehu fakrahu siblen taghiba wattaqullaha ragal len yalla wattandiku mu bugal len ci jew inna allaha ndax yalla ka tawwabun nangu ka tuubla bi tuub passé gut rahimun ku yaramela kon tuubla yalla nu yalla may tawfiqtu ya ayyuha an-nas yen nit ñi dana am saru madina dana am ya ayyuha an-nas ha saru makka nak mo gëna takko ya ayyuha an-nas ndax bo mbolo muñu mëna itlaqi turu ya ayyuha alladhina amanu koku dafa fa amagul won bam solo kon ya ayyuha an-nas nak mo upp ci saari mak dana anit saaru madina niki fi aha inna khalaqnakum min dhakarin wa untha nun no len binde ci ben gor sen bay adam wa untha ak ben jigen sen yay hawa ci gen meñe yeen ñep kon nak baye len xol lolu waja'alnakum no len def ganaw ga shu'uban gen di ay giir yu mak pacci yu mak niki tay masalan rabi'atu ak mudar ci arab ñaari sha'b yu magla ndax bu ci nek ay qaba'il bo ci jiddo al qaba'il al mudariya al qaba'il al rabi'iyya kon rabi' ak mud rabi'atu ak mudar ñaari pacci yu magla ñoñu ñoo mom tur sha'b ak lu mel non wa qaba'il ak qabila batay moy yenen giir yu nek ci biir giir gu maggo wa su ko fekke suñu ne mudar day sha'b la ay wa quraysh day qabila la aha budé wolof nak giir rek lañu mëna firé yépp té wayé ay buto nangu fook lénen ak lénen nga ci biir danañu wax sha'b danañu wax qabila bu gëné ndaw danañu wax ay buto batnu niki tay bani abd manaf batnun min quraysh ngay wax ngani quraysh qabilatun min mudar ngay wax ngani mudar ngani sha'bun min al arab a bone sax man na wacc ba nga ni a bani abd al muttalib ñu ni fasilatun min bani abd manaf amna luñu gëna tuté lool dañu wax fakhdh bi taskin al kha'i niki tay de nga bani hashim ñu ni fakhdh min hadhihi fasila kon bon asma'u mutadakhila suko defe wa qawja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu ngir ngeen mana xamante hikma bango inna akramakum kon wornani ku gëna tedd inda lahi fa yalla ganaw nonu lañu leen binde ngeen joge ci adam ak awa ganaw gi la leen tafri'al ay shu'ubak qaba'il ak yenen kon tedd nga nekatul fofu ci jiddu diwo majur adama len jur yen ñep kon ka gëna tedd fa yalla inda allah fa yalla abqaku moy ka ca gëna ëpp taqwa ci yeen yalla ñu yalla may taqwa gu dal inna allah warnan yalla alimun kullin kham la khabirun ku xam seen batin ni mu xame seen zahir qalat al a'rab niti alla ya wax nañu nafar lam ju bok kurel bu bok ci banu asad a'rab yoyu ño doon wax ni amanna nun de gem nañu deggal nañu ci sunuy xol
bëggal nañu la kul waxal ni len deet lam tu'minu gamu len walakin qulu su ngeen bëgge wax luma d'accord ni len aslamna wa matnanu ci zahir nangu nañu ci zahir walamma yadkhul dugagul nak al iman ngam fi qulubikum ci seen xol waye batul lamma bubu de nga yulawihu lana annahum yuntadaru fihim al iman as sahih wa huwa al waqi' ah dugagul ki la ni dugagul bayena xel bo tul dana dug de way la mu ni dugul diw de dugagul moy ma ngi waje dug waye ñom nak kon deke nit dana dug l'islam te fek imanam matagul li nga xamé ni ina imanam dana mat te taqwam dugagul te lepp nak moy tax dine mat islam wal iman thumma taqwa moy dine mat yalla nuko yalla matalal dalilam moy li islam manna am iman dikagut qalat al arab amanna qul lam tu'minu gumagul len walakin kay su ngeen beugé wax luma d'accord degen ni aslamna d'accord islam ah batay tam ya ayyuha alladhina amanu yen nga xani gem ngeen yalla danguna ni gem nañu ah ittaqullah amal len lo xamni kat mom amagul ba doy de te moy taqwa batay imani dana ñew bu woor te taqwa dikagul ah kon yalla nañu ko yalla إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون نيان لا الذين آمنوا وكانوا يتقون ني آمنوا رك دو فيم إيمان دو تخغ دغ سي أولياء الله إلا إذا رافق الإيمان تقوى الله الذين آمنوا وكانوا يتقون كون نك إيمان إسلام ثم الإيمان ثم التقوى دين دور مات قال نانكو يالله متلا ولما يدخل الايمان في قلوبكم الايمان دغغول سين خول ده وان تطيعوا الله ورسوله وانك سوغين توبي يالله اك يوننتم تي نغمغي لا يلتكم يالله دولين واغنيل دولين واغنيل من اعمالكم تي سين بايو جف يبا شيئا درا دالين دي متلال بايا ان الله دخ يالله كات غفور جيغل كات لا رحيم كوي يرم لا تي جاب انما المؤمنون كان دو اي مؤمنون حقيقه ني دغ سي سين نيم الذين لدول نيغا خاني امنوا بالله ورسوله نيو گم يالا گم يونن يمونو فا ثم لم يرتابوا غناو گاي سيكي ساكا ونيو دارا سي گم وجاهدوا تنيو نانغو جهادت باموالهم وانفسهم سيني علل اك سيني بكان ييب نيو اتان كو ديف في سبيل الله نيو كات نيو وارني نحن مؤمنون ñu ni len wax ngeen deug loloy ngam gu mat kon ko xamone ni gemon na nonu a ba sikki sa kawul waya nak nanguula bok ci jihad na xamni ngam matagul koku ci qaida de nga amali ci iman la bok tasdiqun fil qalbi wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarih wa ikhlasun fil qalb ulaika ñooñu humu sadiquna ñooy ña deggu ci seen ngam gañu wote qul waxalni atuallimuna allaha bidinikum mo ndax yeen yeena bëgg xamal yalla seen diine da ngeen ko bëgg xamal ni am nañu nun ni lañu tollu ci ngeen amanna amanna yeen arabiy wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard yalla mo xam li ci asaman yek suuf lepp te seen ngeum gi xana gennul fofu kon su ngeen geume yalla xamna jarul ngeen di jema xamal yalla seen ngeum wallahu bi kulli shay'in alim yalla ko xam lepp la yamununa alayka ñingi lay xobe ñingi lay woneni no la defal li yamununa alayka ñingi lay xobe an aslamu seenu dug l'islam qul waxal ni len la tamunnu alayya islamakum bu len ma jema xobe sen ngam bu len ko damo ci man nan ma nun nongi ni gem nanu la wamatu nanu andaga bal det allah yamun alaykum yalla kay mo len xewale an hadakum lil iman ginni gi mu len ginde jem ci ci ngam koku yalla len yoral min waye yen yoru len man na bu gen wara man yonen nan ko nongi ni dug sa dine in kuntum mu'min sadiqin su gen neke di wax deug ni gem gen kon kay ndem gem gi saxna yalla mom mo len defal xewalu ngam gogou inna allah warnani yalla ya'lamu da fay xam ghaibas samawati wal ardi lillaq ci asaman yek su ba jam yi xamuñu ko
yalla mo xam lola wallahu basirum bima ta'malun yalla ku gis la ku xam la li ngeen di def te da koy fay